diggante ñoom ñaar est-ce que dafa nekkoon loo xamante ni gisoon nga ko Babacar Touré wala dafa nekk loo xamante ni histoire la boo xamante ni moo la dal. non en fait je pense que je comprends xam nga li weesu. weesu na dama bëgg ñu dem vers devant man lu ma wax lu nekk du li ma xalaat du li ma gént li ma lamb daj la man je suis journaliste d'investigation. pendant un temps dama def retrait parce que journaliste liggéeyam mooy lan mooy alerter. wax leen attention bouquet ngi nii di ñëw. nit ñi ñu moytu ñu fatu. mais plus nga leen bouquet ngi ñëw nit ñi ne dañu bëgg a caag mbaarloo ak bouquet bi man loolu du sama rôle. moo tax ma reculer. le 27 juillet 2021. laa leen wax Barthélémy Diaz. Khalifa Sall. dañ nekk di négocier. waxee ma ko ci waxi caaxaan. képp ku ma leen wax ni mu ngi def lii du wax yi caaxaan. menacé nañ ma dem may porter plainte kenn muus ko def kenn du ko def parce que lépp lu ma wax am na fu ma ko teg. mais nag comme sénégalais boobu bëgguñu ko dégg saaga nañ ma wax nañ ma lu ne. ma ni leen diw ak diw ak diw mais surtout Barthélémy mu ngi négocier ak Khalifa ñu ngi négocier lu ne wax nañ ma ko. wax naa si ak ay kilifa yoo xam ne bëgg ma fi nekk di tudd ay tur mais ne ma non c'est que on surveille ñuy bëgg a dem ci élection man leen Bamba Fall mu ngi négocier ak Macky Sall. juillet 2021 laa wax de. 27 juillet. élection législative élection municipale kañ la mars 2022 si j'ai bonne mémoire mars 2022 lañ def élection maire yi. te si jamono jooju Bamba Fall bu Médina dafa newoon dafa bokk ci opposition. ma wax leen clairement vidéo yi bu ngeen ko xoolee di ngeen ko gis le 27 juillet maa ngi ko doon def ak waa sama confrère Ndiab bi tey ma wax leen ko. ça se passe comme ça mais boobu en temps réel boobu nit ñi bëgg ñu dégg élection yi ñëw nañu mars 2022 ñu fal Bamba Fall maire sous l'étiquette de l'opposition première décision bu mu dem mooy dem jëbbalu ci Sallangaari Lamtooro Bour Guédé ñu ñëw ci élection législative mooy député parce que bi ñuy def mairie ba wax naa ak ay nit ñu haut placé man leen moytu leen Barthélémy bi ngeen di jox seen kaddu bi ñu ne man non dañ koy bloqué on le contre dañ koy contre am nañu conseillers mi yëpp dañ koy def xam nga ñaata conseillers dañuy teg yoo xam ne yu Pastef la bukkee ma leen non ce gars là il travaille contre vous parce que dañu foog ne dama am genre règlement de compte parce que en 2011 dama bindoon ni Barthélémy bi mu reyee Ndiaga Diouf du légitime défense parce que légitime défense lañ doon wax léegi ñu ngi di wax ni nu ñu koy wax di am na benn mot bu ñuy wax di l'imputabilité est-ce que moom moo tiré tey loolu la ñuy wax or avant on parlait de légitime défense moo wax ni légitime défense amu fii légitime démence moo am dof jëfuru légitime jëfuru moo am démence pas défense ñu foog ne règlement de compte bu laay kunni ma ne continue awma règlement de compte man politique gu ma politikaanu ma jëluma carte benn parti Sénégal moom moo ñor moo tax ma wax leen nii waa ji c'est ça qu'il est en train de faire dégguñu sama kaddu ñu fal ko municipal ñu accompagner ko législative mais fu ñuy njëkk a comprendre nii li ma leen waxoon moo am mooy bi ñu ne président assemblée nationale dañ bëggoon kële mu nekk Birame Souleye nekk président Barthélémy taxaw ne dafa bëgg a nekk président Ahmed Aïdara taxaw fële ne dafay nekk président assemblée nationale yéen a ngi fàttaliku seen boobu dañuy doog a comprendre li ma leen doon wax lan la parce que de l'autre côté tamit am na leen lu ma wax ak Malick Gakou ainsi de suite tey yàlla baax na ba avec le temps gis nañu ni la ma leen waxoon am na mais du loolu laa bëgg dama doon alerter pour que ñu anticiper comme ni ma waxee gouvernement balaa nga jël mesure da ngay anticiper le renseignement li ñuy wax renseignement en matière de police ou militaire wala ñuy yónnee agent secret xam nga pour la pour ñu xam waa ji fu mu jëm nga baare ko yoon wi mais Sénégal loolu ça les intéresse pas. loolu leen intéressé mooy lu ñuy jàkkaarloo lu ñuy jàmbaarloo lu ñuy def face à face or bu ñu doon def projection bu ñu doon anticiper bu ñu doon prévenir lu bëri lu dal réew mi du ko dal lu bëri lu dal réew mi du ko dal mais ñun on est dans la réaction dañuy xaar ba jaan romb rek ñuy yor yat di ci topp
or booy ñëw première chose bi nga xool da nga xool fii ci koñ bi ci wetu kër gi fan la jaan mën a dëkk nga prévenir ba jaan du fa dëkk. c'est-à-dire damay wax ni ñu ne non yow da ngay mel ni comme affaire film tu es trop paranoïaque ma ne non du question paranoïaque question de dama am alerte dama am sixième sens dama am damay prévenir. Malheureusement tey jii lii ñooñu ñu bàyyi ni dugg seen biir lu ñu yàq ñoom mënatuñ ko defar sama xel dafay dem ci Bayna Gueye benn jeune la bu nekk Sicap Mermoz boo xam ne fu Barthélémy Dias jógoon mu ànd dem ak moom di ko xeexal keroog bi ñu ne Barthélémy Dias mu ne candidat la à la mairie de Dakar mu bëgg a jël nitam mu teg ko à la mairie de Sicap Bayna mu ne non loolu du def Bart dañu trahir ñu jotee. Barthélémy a gardé ça en travers de sa gorge mu gardé mere boobu booy bi Bayna Gueye activiste la bu nekk mouvement nitu dëgg tey mu ngi ci kaso bi xam nga lu ñu ko dugalee nee nañu moom ak ay nit moo jëlee woon ay nit Casamance pour ñu làkk kër Barthélémy Dias moom la ñu ko dugalee ci kaso bi alors que booy la boo xam ne fu mu taxawoon day xeex pour Barthélémy mais à un moment il a compris le jeu de Barthélémy mu ne loolu du fi am. tey jii mooy yi ñu jàppoon ni dóoroon leen war leen ci télé bi naan dañu ñëw pour taal kër Barthélémy Bayna Gueye ci la bokk Bayna Gueye naka la mën a jóg ni day taal kër Barthélémy Dias Bayna Gueye këram ak kër Barthélémy Dias ñetti kër ñoo ci dox xanaa booy taal kër nit sax nag guddi nga koy dem taal wala da ngay dem taal foo xam ne duñu la xamee. mais en réalité Babacar lan lañ mën a jàpp ci diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias parce que affaire gaaruwaale bari na loolu ci seen diggante également. Ousmane Sonko Barthélémy Dias c'est terminé Sonko du ci wax mais waa ji daf ko jëlee kaw li mu xalaatul ni Barthélémy Dias na ko def en tout cas man c'est moi je l'ai dit publiquement partout ay nit laaj nañ ma lan nga xalaat ni man leen lii nii lay demee mais de toutes les trahisons yu mu subir bu Barthélémy Dias moo ko gën a metti choc yi mu am yëpp bu Barthélémy Dias moo ko gën a metti parce que doomu ndeyam la woon non doomu ndeyam la woon Ousmane Sonko da ko woo Barthélémy Dias abal ko ay oto wala wool ko ay nit pour ñu abal ko oto pour muy def ay tournée Barthélémy Dias Ousmane Sonko def programme lancé programme Brok mu nekk ak nu métti damay bàyyi lépp mu ñu fekk la Ziguinchor ànd ak moom ba Ziguinchor Barthélémy dégg naa ñu naan ay baayam kii Dias comment il s'appelle Jean-Paul Dias am na ay origine wala yu mel noonu Ziguinchor mais Barthélémy Dias pour muy taxaw Ziguinchor dem Ziguinchor Ousmane Sonko tax ñu convoqué Barthélémy Dias Ousmane Sonko bàyyi léppam ànd ak moom ci otom yéen a ngi koy fàttaliku ba ñu gazé leen et tout ça ban jàpp leen encore yóbbu leen camp Abdou Diassé ça veut dire ils s'attendaient à recevoir des coups de tout le monde mais sauf de Barthélémy. Mais pourtant bu Barthélémy c'était prévisible en tout cas ku mel ni man ku ma doon suivre waxoon naa leen ni lii dafay am. alors léegi nag depuis booba. man bàyyi naa def prévision bàyyi naa di leen wax léegi nag ñun ñii ñëpp nañ dem ñu dal. yëf yi man moom du ma politicien politique moom bokk ma benn parti politique. mais bu fekkee da ngay wax ay nit lii mu ngi ñëw li nga wax ni mu ngi ñëw duñ ko déglu boo yàggee boo amee fula da ngay noppi. say prévision par rapport ak la candidature du leader de Pastef lan lay doon tey. amul benn prévision je pense que dafay bokk je pense et je crois que dafay bokk. waaw moo xam président Macky Sall dafay def grâce moo xam dafay ne lii yëpp nañ ko effacer nañu annuler procès bi moo xam lu ñu mën a def mais en tout cas amuñu ñàkkuñu subterfuge bu ñu mën a utiliser ñàkkuñu canevas bi ñu mën a utiliser pour que ñu annuler ñu delloo Sénégalais yi ci jàmm fitna bi doy na sëkk ak barke. ñu ni kaay la ngeen bokk que le meilleur gagne. am na solo.